asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan seen chaîne YouTube M Jàpp Ci TV tey nag ñu ngi fii si jàkkee Ndiouga Kébé su ñu nee jàkkee Ndiouga Kébé xel yëpp dafay dem ci Touba di rafetlu liggéey bi nga xam ne mooy ñooñu nga xam ne ñu ngi liggéey tali yi nga xam ne moo war a jaar ci mbedd yi ñu ngi koy rafetlu bu baax liggéey bi am na solo macha allah mais nag dafa am loo xam ne moo gën a ëpp solo lool muy ndox bi nga xam ne moom la nit ñi di war a naan léegi tey boo maree naan te naanoo wala nga bëgg a sangu te sanguwoo wala nga bëgg a def leneen te mënoo koo def boobaa ay jafe-jafe dafay ñëw donte tali baax na waaw lépp defar moo ko tax a jóg mais tamit bu ñu yàqee tiwa yi nga xam ne ñoom lañu askan bi waroon di jaarale seeni ndox pour di ci mën di togg ak di naan ak di sangu kon loolu dañ koo war a defaraat te ba tiwo yi yàqoo ba léegi su matul ñaari weer li koy manqué bariwul ba léegi nii mënuñoo fexe ba defar benn tiwo te koor gaa ngi nii di jub si te ku ne xam na ne koor dafa ànd ak naan te mënuñu di woor ba pare di rooti di def lu nekk loolu daal ñu ngi leen di lancer appel bépp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu vidéo bii ngir yàlla jëm Sëriñ Tuubaa tiwo yooyu nga xam ne yàq nañ ko ñu delloosiwaat ko ndax askan bi man di am ndox bu ñu naan ak bu ñuy sangoo ndax instant bi root bi métti na trop ndax boo xoolee am na yenn yu ciy feeñ sax nga xam ne léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo ko yàq dañuy wëlbatiku delluwaat ci ginnaaw léegi soo amee xaalis ñu defaral la xëccalaat la yow nga mën a amaan ndox léegi soo amul xaalis da ngay rooti bu fekkente ni loolu mënut a ñàkk kon nañu bàyyi ñëpp ñu dellu ci root bi wala ñu maase xëccalaat ñëpp ndax boo xëccalee ku am doole léegi ku amul doole kon dafay sonn en tout cas loolu daal moo nekkoon suñu mbébét nekkoon suñu ay ñaxtu yoo xam ne askan bi moo ñu yónni nag pour ñu jàllale ko pour ngeen def ci ay saafara kon képp koo xam ne gis na suñu vidéo bi nga partagé ko te xam ne ñun li tàmbalee jàkkee Ndiouga jàpp Togor ba jëm forage gaz daal manqué nañu ndox bi gars yi defar tali yi ba léegi liñ daggee tiwo yi ba léegi mënuñoo fexe ba ñu am ndox te koor gi nag ñu ngi jub si te mënuñu di woor di root instant bi boo gisee mairie ak paa yi da leen di yërëm sax ndax root bu metti maa leen di jégluwaat bu baax di leen masawu asalaam